موهبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاح قد نلت Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bul fàtte abonné te nga jëm vidéo bi ndax moo ñu dooleel. الفوز والوضاح قد نلت طموحا يا جهدي طالبتي شيبي بصباحي yamxoo dana far bi taqwan ci ak ragal yàlla xuduudan nafsi cëri bakkan jumlataha mboole seen yaa ngi dana wattu waloo man ay xam-xam minal mawlaa yu tukkee ca buur ba saniyaatin yu di way yëkkatiku daraja mooy xam-xam yu ama am solo yu jafe-jafe kenn ku ci ne bu ab taalibe ñëwee dañ koy dindil wàlli bakkanam la bakkanam aman ci moom ci ay cër ba di ko yàqal yooyee la sëriñ si dindil ab taalibe bu dikkee wutal faragal yàlla goo xam ne mooy tax bakkanam du ko mën a yóbbaaleeti wàllu bakkanam du ko mën a yàqalati te kenn ku ci ne yàllaa koy xamal ay xam-xam yoo xam ne ci coobareem rek la koy xamalel jaamam ba mu taamu waaye sax du loo xam ne yàgg yër ak yàgg gëstu moo koy maye yóbbu di dana feeñal tariqata ahlillahi yoonu ñuñ yàlla waadixatan mbir mu muy aji leer lil muhtadina ñeel way jub ña jamihan mboole seen bil foo baati ci ay bëbb maanaam ci ay baawaani may xam-xam ak i ngëneel kenn ku ne ci gaay yu baax yi day wane yoonu yàlla fu mu toll mu leer nañ ku ci bëgg aw ca ndax yàlla leen sottil ay may yoo xam ne yu wuute la ay xam-xam ay ngëneel yu bare bare kullun kenn ku ci ne laxoo ñeel na ko himmatun yitte yarqaa teg dana yéege bihaa ca moom abadan faaw ilaa xasiisin jëm ci aji tedd muhizin kuy aji terale bil futuhaati ca ubbiya gaa yu baax yi nee na kenn ku ci ne day am yitte ju kawe kawe joo xam ne ca lay yéege jëm ci yàlla mu baax mi nga xam ne moo mën a maye ay fatxu kon kenn ku ci ne day am yitte ju kawe joo xam ne ca lay yéege ca lay yéegale jëme ca yàlla mu màgg ma yaraa dana gis alxafaaya way nëbbu ya bi aynil qalbi ci bëtub xol zahiratan mbir mu ñu aji fés mbir mu ñu aji feeñ ak fés benn la kama yu shaahidu naka muy jàkkaarloog maa la nga xam ne taxtal akinnaati nekk na ci ron sattir ya gaa yu baax yi kenn ku ci ne xolam day set ba nga xamee ne day gis ci xol bi yu làqu ya te yàllaa ko koy wan ndax dañu ne xol day gis ni nga xam ne moom la bët di gisee gis-gisu bët mooy xool li dox diggante asamaan ak suuf gis-gisu xol nag mooy gis la dale ca asamaan jëm ca nguuru yàlla gu làqu ga iki aras ak kursi yoog mboolem nguuram gu làqu gi mu ne nag ñoom gaa yu baax yi yàlla day leeral seeni xol ba nga xamee ne dañuy mën a gis yu làqu yi di xam yu nëbb yi di jàkkaarloog yu làqu yooyee bu mel ne ni bëtu bi saahir di jàkkaarloog yu fës yi noonu la ñuy jàkkaarloo ñoom itam ak yu làqu yi yax wi dana làq jiya an ak leer ka daw ishamsi gu mel ne leerug jant xaysu naxaa fu mu jublu yaxza dana xejje wala yuxza def na xejjale
bii ca leer googee kullu shaxsin jëpp jëmm bis dinaaraatin kuy boroom ak sàkku ay leer kenn ku ci ne yàlla koy may leer goo xam ne day leeral leer ba mel ne leeru jant bi fu mu jëm rek yóbbaale fa leer googu nga xam ne jëpp jëmm ju dikk ci ñoom rek te bëgg a tàggoog la mu xol daal di mën a duy ci seen leer yi ba feesal dell bay mën a leeralal ñeneen Mbouma TV, la chaîne de production de islamique. Bul fàtte abonné te nga jëm vidéo bi ndax moo ñu dooleel. وزلت طموحي يا جوضي طالبتي شيبي